allahu akbar kabira ya quddus ya jamihu ya mutafaddidu la ilaha illallah muhammad rasulullah la ilaha illallah malikul hakim mubinu bismillahi nasi allahu akbar kabira ya quddus ya quddus ya quddus ya quddus waaw Aïcha jërë ngeen jëf mbokk internet Actu People Cissé ngi leen nuyu baax ca fa la daan nuyoo muy la chaîne leader Actu People tey li ñu tax a jóg Serigne Mara dafa am mbir moo xamante ne bi dafa xew ci réew mi muy coow lu jóg ñu bëgg tey lépp leer ci diggante Sonko ak Diomaye jëmu ñi ñu jàkkaar loolu moom moo fi taxawoon ne ki nga xamante ni moom mooy Ousmane Sonko képp ko mu joxoñ nit ñi dañ la fal yaakaar naa yéen a ngi koy fàttali ko émission yañ amoon ca 2024 ba muy Serigne Mara Fall bu Serigne Fallu docteur borom diaspora borom gis-gis bu leer bi waaye Alaaji Fallu jëmu ji jàkkaar loolu lépp lu mu wax ci réew mi nit ñi teg nañ ci seen bët bu taxawee ngeen Cissé suba lii dana am bindal bu weex boo ngeen bind xam ne buñ bërsëtee lépp dina am lépp lu mu wax ci xam-xam la koy teg sëñ Mara Fall heure bu génnee loxo dar gémmiñ heure bu génnee def ay révélation yu doy waar borom xam-xam bu mag baa ngi nii ñu jàkkaar loolu sëriñ Mara Fall sëriñ Mara ginnaaw bu ñu la nuyu ziar la ba bàyyi la nga nuyu mbokk internet yi ñu soog a dugg ci waxtaan bi tey moom émission bu tàng jër laa bëgg tey moom tey gars yi képp ko bëgg a déglu xam-xam seetaan émission bi ba mu jeex aca bismillah billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmani rahim alhamdulillah wala ilaha illallah onze billah bismillah inna waliyallah dëgg la onze billah bismillah inna waliyallah yallaahu ya xuddus yallaahu ya jaamihu yallaahu ya mutafaddilu la ilaha illallah malikun xaq mubin la ilaha illallah ya xuddus allahumma inni astaghfiruka bi ismika al azam al mahzuni al mahnuuni al mahnuuni al mahzuhi al muzakkiru al muzakkiru al muzahiru al mutaxaru al muxaddami al mubarik al xayu al xayumun Baay Cissé sëriñ Mara Fall sëñ Fall docteur sama sëriñ sama xarit waaw sëñ bi tey wàllum coow laa bëgg ñu tijjee waxtaane fayum coow ku xam sëriñ Mara Fall xam ko ci fay coow ndax coow lu mu rëy bu yegsee ci kilifa gi mu seddal ko ba mu sedd guyi waaw neewoon naa nga de fay coow am na ñu koy defee ci bopp bëy waaw bu ñuul nga tëgg xaatim yaasin wala sekkare yaasin waaw ubbi gémmuñu bëy bi duggoo ko si ñaw ko dëgg la gas pax ba mu xóot dugg si bopp bëy bi booy fu ne ba mu xonk sotti si jël ndox wala paanu ndox sotti si biir pax bi dëgg la loolu tamit mag ñi dañ ko daan fayee waaw coow loolu dañ ko daan fayee coow war nga fa di wedd as bu naga neex ma wakkim war nga taxaw di wedd yaagatif di xalaat problème bi war nga taxaw di wedd yaa salaam di xalaat problème bi loolu tamit day fànk ñaawteefu àdduna waaw bëri na ay secret yoo xam ne mag ñu baax ñi doon nañ ko fi teg ay tegtal yoo xam ne nit ku ko def nekk si jafe-jafe àdduna si mbirum coow da koy fay dëgg la comme réew mi nu mu yëngoo waaw xaawante sutura bi bëri xat-xatu jamono dal ay nit waaw mën nañoo yuuxu fenn dëgg la wax ji ku mu intéressé sama numéro mi ngi si baaru écran boo ko jëlee naa nga def jox dog yi nga koy wédd dëgg la dina nga musal si ay ñaawteefu àdduna yu bëree bëri macha allah waaw kër sëñ Mara da nga ne ma am na nuñ koy sampee ba képp koo xamante ne bii d'abord bala ngaa tabax kër boo amee terrain am na loo xamante ne bii moom lañ fa war a def ba kenn du mën a nangu terrain ba yaa koy defaral moomal sa bopp ba ker nga koy tabax ba tuxu si fa am na yoo xam nañ koy sampee de si béyjënu kooba waaw wala béyjënu bëy wala béyjënu nag dëgg la ëwee ko morceau bu xonk waaw suu ko si carte koñ ya wa nga def ko si digg kër ga terrain boobu noonu boo doon nekk ay ati at terrain boobu loxo buum waxo yoon loxo nguur du ko laal wala nit du fokkati sa terrain dëgg la waaye am na ñu bëgg ñoo xamante ne jënd nañ seen terrain ba dara des du tabax ay nit fekk tabax kër googu wallaay ñu nekk di yéeg di wàcc bu ñu mën a fexe ba jot seen i boo ñëwee ñu la amutoo fi dara waaw man sëñ Mara Fall de Mané maa fi nekk jigéen ñi maa fi nekk góor ñi waaw nga am jafe-jafe kaso dëgg la boo déggante waxul sëñ Mara Fall woo nga am jafe-jafe kër di ko xëccoo waaw ñu naan yaa moom waaw laay boo dégganteeg sëñ Mara Fall terrain boobu bu dee am nga ay kayit yu leer boo ma joxee kayit yi su ma ko fanaanoo boo su ko neexee nga téye say kayit waaw am na yoo su ma ko defee si ay tegtalu sarax sa terrain bu doon nit dakaa tabaxoon ba mu àgg tabax ba kër ga yëpp moom nañuy jël jox la ko delloo la ko la ilaha illallah nee naa am na ay baati ndaw yu nekk si biir si ndiiti waaw
boo ko bindoon limu 111 wala juróom fukk rek nga suul ko si sa terrain fii ba illaa yow mi diini boo ko tabaxul nit du ko teg loxo allahu akbar nekk lépp nañu mun di wax te Sénégal neexut a waxee wallaay dëgg la sama sëriñ waaye Cissé waaw toog naa si lu wóor wallaay waaye ëllëg la réewu Sénégal di xam neewoon naa la nañu faral di utiliser sunguf waaw waaye sunguf bu gën si sunguf yi mooy ban mooy sungufu wasoso wasosoor jamono ji mi ngi dox lu am solo waaw sungufu wasoso wala sungufu ngeer baax na de baax na waaye si kaw nga xam limu ay alxuraan boo koy boolee bu muy àndal boo ko sangoowee tàq jëppét waaw loo songu daan ko loo dugg mu sotti sa yaram di neex waaw neewoon naa la Cissé yaramu góor daa war a oyof loolu liggéey muy gaaw di sotti de waaw sëñ bi foofu war nga faa des sëñ bi foofu nag nañ ko xóotal wàllu cangat gi xam naa yow doo bëgg may dugg ci yooyu yu bëri mais cangat gi nga xamante ni mooy cangatu nawet bi képp ku jokkoo ak sëñ Mara bam defal la ko say mbir leer nañ boo xëyee xaas bi di booy damaa indi ay secret yoo xam ne si biir nawet bi yu gaaw waaw loo xam ne baax na si ku jaaxle dëgg moo xam nga nekk bitim réew moo xam nga nekk fii dama ne loolu naa sangat boo xam ne boo ko sangoowee waaw billet 10 000 nga koy boole ak billet 5 000 mooy bi ma joxoon léegi boobu yëpp billet 10 000 da yomb billet 5 000 da yomb mais sëñ bi waaye si kaw nga gëm samay wax bañ koy jàppe mbirum politique waaw sëñ bi su may dem fa moo ñu bale benn butéel nag neewoon naa la yaakaaruma si ñaan yàlla la yaakaar ak rasul yi waaw wallaay dëgg la dimbali nit kese moo tax ma génn di wax ci lu wér ki nekk bitim naa ci dara di dugal ay kayitam di koy récité yow naa fas boo xam ne 3 fan waaw lay fanaan sa ndigg ma wédd lu may wédd fasu 3 jours googu nag la gars yi di coow sëñ Mara boo ko takkee gaaw na lool ci sama sëriñ moo doy war nga sangoo ko mbir ma di dox waaw boo nekkul extérieur di demandé bëgg waa banque ba lebar la waaw boo takkee fas boobu su ma wéddee lu may wédd ak génn saax yi may génn wallaahi loo soxla si alal mun nañ la kaa jox la ilaha illallah ci sama sëriñ sëñ Mara nekk extérieur de xam nañ lii may wax gars yi xam nañ ko ndax yomb na waaw maa ngi leen koy defal tamit ñuy gis dëgg la kon nekkatuma gan si réewu Sénégal lu ma mënti wax fii ay nit gis nañ ko waaw gaaw maa wax waaw waaye ku ñeme dañ laa déey te fii ma nekk nii fu leer la waaw waaye Alaaji bi waaye Alaaji Fallu bi Alaaji Fallu dafaani yag baaxi ma mata sarmada Sëriñ Tuubaa dëgg la di maanaam dex ku dem duy waaw waaye réew mi réew sëñ Mara Fall waaw sëñ Mara Fall mooy borom newoon naa ko Sénégal kenn mënu leen a nax déedéet lu ma wane si ay preuve su ma doon politique kon mbir mi waaye yow kon mbir mu di yegg fii sëñ Mara yàlla képp a ma ñor ak rasulilah waaw sallallahu alayhi wa sallam te réew mi réew ñëpp la waaw ñëpp si xaj ku ne am nga ci wàll de ku ne am na si wàll waaw mais sëñ Mara laa boof ca kaw nag mooy génne gu mag gi mooy génne gu mag mais taay nag est-ce que xam nga ne sëriñ yëpp nag taay yaa leen xañ jàmm sëñ Mara moo tax ñu may pièce si ay jigéen di ma pièce si lu ne waaw dëgg la de kenn mënu si man dara ku dul yàlla dëgg la ne woon naa la Sénégal bala nga kenn di nga gëm gëmal sa bopp d'abord damaa gëm sama bopp ba pare waaw sa sëriñ bi ay nit ñi ngi jël ay audio waaw ay nit ñi ngi jël ay wax di transféré ay nit ni ñoom nga sëñ Mara Fall waaye man sama ràmbañ yow mën naa xam ne damaa dotom waaw soo ma woowee soo woo ma appel vidéo waaw maa lay décroché dëgg la ku ñu nax jamono ji yow la neex man la sëñ Mara Fall xaama woo appel vidéo sëñ bi gis ku may waxal waaw bu bañee nga coupé sa téléphone seeti leneen waaw xam na jubut boo su ne nga may ma tuuti nga may ko tuuti rek may ko temps yi ndaw soo ko woowaatee bu nangoo jël appel vidéo nga xool kanam gi bu baax xam ne ko nga xam ne waaja nga doo ko duggal sa alal waaw bu dul moom nga xam ne du moom ku ma ñaanal nga digg daal yi waaw xam ne góor yàlla ñaanal na nga dëgg la ci sa nee naa nga nit boo koy ñaanal xool rawaanam dëkk bu mu ne nga xool rawaanu dëkk boobu nga téye ko xool nit ki ban chiffre la waaw nga adapté rawaanam xen ma nu jum bi vidéo bi heure bu muy dugg ak heure bu muy génn dëgg la nga boole rawaan bi ak xuddaam bi ñaan yàlla dama koy peeg jamono la waaw waaye damaa toll sama jamono sëñ bi nag wàllu rawaan laa bëgg nag nga dugal ma ci tuuti rek accident de mi ngi may xeeñ accident sëñ Mara looy wax ni laa ilaaha illallah njëge njaay ak biis lu mel ne comme genre daayira
ay waay ñu ay bëri waay di si faatuwaat laa ilaha daf illallah maa xëy ma wax ay waay laa rawaan bi ma ko dee moo tax ma dagg sa wax ji cey accident bu metti pegetu gàmmu gi bis ak njëge jaay ay waay ay waay fu ñu jëm waay su ëpp 7 dina jege 7 woo ma romb 7 personnes day mortel yu metti sax ngeen baal ma laa ilaha illallah di de laa gis dee bu metti bu metti bu metti ay waay ay waay laa ilaha illallah muhammadu Muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ay waxaatal sëñ wàllu rawaan daa bëgg tuuti nga may ñu ci tuuti nag dafa am rawaan waaw am xuddaam waaw yow sa rawaan ak sama rawaan bokkut da ngay dégg nit ñi naan sa rawaan rawaanu ceddo la léew c'est faux amut rawaanu ceddo amut rab mooy am rabu ceddo waaw waaw rab bu baax dëgg la mais ku ne yow sa rawaan ceddo nekk yow maîtriser woo rawaan dëgg la rawaan lu maandu la yoonam nekk ko si dara waaw rawaan da nga koy liggéey mu fitt taxawee jëmm malaaka te du malaaka waaw moo xuddaam ñoo xaw a bokk tuuti lu ñuy liggéey waaye wute na xuddaam comme genre neige la seexu mu rab bi moo koy yor woo koo xamante dafa jiite mbooloo nekk wàllu yàlla kamaa moo yor xuddaam moo yor xuddaam jafe na ndaw di ko yor laa ilaaha bu illallah dee rawaan sëriñ bi mais mun man na est-ce kaa que aw ma yor xuddaam sëñ Mara bu dee sëriñ bi mun na kaa yor waaw lenn moo koy dundal muy tuuru yàlla yaa gatiif yaa jaamixu yaa mutafadilu ci biir akasamun sakasamun day dugganteeg biir ismu jalaal boo peggee ismu jalaal ba dugg si mbirum ismu jalaal dëgg loolu day jàpp tuuru rawaan jàpp tuuru xuddaam jàpp tuuru jinne ismu jalaal ku koy weddi doo tufri si mbedd doo wax si duus doo tufri si duus laa ilaha illallah ismu jalaal xam-xam. at bu jot day fal juróom fukki walliw rey juróom fukki walliw laa akbar mag ismu jalaal nguur gu màgg la sëriñ yu bëri moom nañu reyante pour yor tuur yàlla boobu ndax soo ko yoree sa bamba maase danga siy ismu jalaal danga siy def di dindi ismu jalaal waaw jalaalullaahi des fois ngay dégg gars yi daal maa borom ismu jalaal maa borom ismu jalaal c'est faux waaw kenn ku ne da ngay jéem a kii de jegewuñu buntu ba sa ba koy laal waxoon naa ko benn sëriñ bu mag woo ma ne ma ni nga wax dëgg la la waaye buy xuus mun a xuus waaw jalaal ku ko yow dëgg biiwut nit di ko génn di ko waxee waaw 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 dëgg dafa am na nguuru jinne nguuru rawaan nguuru xuddaam seexu mu rab bi dëgg ñoo koy moo yor koy yor li mu boole moo bari weddi bi dafa metti dëgg la te du la xaftal du la jox aal waaw te rawaan bu nekk ak nu muy ñëwee xuddaam bu nekk ak nu muy ñëwee jinne bu nekk ak nu muy ñëwee te ay jinne yi mag nañu doon dañu yor ay ngóor yor ay àngaa laa ilaaha dañ lay wax lu démb wax lu tey da ngay dégg ñu naan jinne day fàtte jinne du fàtte de waaye dafa mën taylu moo waral mu naan kanamam rek xamul ginnaawam dëgg la da moo taxoon jamono bu njëkk ba jinne yi di dem ba ñaareel asamaan waaw di déglu kàddu suñu borom waaw du yëddu di ji ñëw di ko tas yontu yàlla Suleymaan waaw dëgg la ah waaw kon du jinne du Suleymaan waaw jinne yi dañ doon dem ba si ñaareel asamaan si waaw di déglu indi xibaar di ko ko wax waaw kan moo leen doon àggale foofu dëgg la Suleymaan taxaw di xam luy waaj a ñëw suba waaw ak lu mu passé te jinne yi ñoo ko doon information kon léegi ñu ne jinne day fàtte du fàtte de jinne du jinne fàtte moo ne kanamam rek day fàtte fàttalu da moo tax soo duggee wala nit su ko jinne duggee fii mu naan sa yaay ba mu nga jugee waaw mu ngi soo yëyee sàngam mu ngi def ñu ngi la nangam, remercier lii ak lii waaw, at ma ko waaw. xamal loolu dëgg la waaw jaral laajte très bonne dañ leen question waxtaan très bonne yéen question nag internet gaa yi naan ay jinne maa ngi ñooy day wax. fàtteeg day def nii ay da sëñ ngay Ba- dégg nit naan la jinne bët baa ngi si naq ba waaw yow loo xam ne soo ko gisee tiit daw nooy mën a taxawee di xool si moom ay bët yu nekk si naq bëgg ko gis fu mu ne ci naq bi très bonne question sëñ Mara lu jaral laajte ngi noonu nag lu ma tax gémmiñ gaa ngi ñëw fii waaw kon yow sa fit dëgër na de dem bay gis gémmiñ guy weng bay taxaw ba si ndong li kon gaa yi dañuy ñàngal noonu rek sëriñ ñi dañ leen di nax neewoon naa nga jinne ilaha illallah ku ko gis du wax doo ko nettali waaw man dama leen di jox ay signe borom jinne yi wala borom xam-xam ne dinañ xam lu ma wax lu wér la waaw jinne buy ñëw si yow da ngay def appel sa nopp lay sap di wax waaw wax ji mel ne écho doo ko gis doo ko dégg waaw am boo xamante ni si boppam day mel ne comme genre luy windeeku waaw waaw waxtu 2 heures waaw ne bëgg taxaw sa kanam am boo xam day mel ne comme genre takkandeer mun na di wër si néeg bi di wër si néeg bi buy wër si néeg mi ngi waaj a agsi ne bëgg taxaw sa kanam jëmm ju rafet day doon mun na doon jigéen mun na doon góor waaye tànk doo ko gis waxee doo ko gis mun ñëw taxaw wax ak yow
da ngay day neex a xool waaw jëmmu nit day indi dëgg la yaram bi day weex tàll xees pecc xaaji bët yi day rafet te bu nee nga jàkk yow si boppam mën nga xef si moom 8 fois wala 9 fois moom du gaaw a xef loolooy jinne mais gars yi nag jàngal lañ ko jinne wala nga jékki-jékki buy dox di dem day mel ne comme kuy arrière te fekk ni mi ngi ñëw si yow dañ bàyyi noonu dafa dafa am na yu bëri mënu ma kaa wax dëgg la mais jinne ku ko gis du wax waaw gars yi dañ ko wutalee tur noonu moom fekkoon ne noonu la moom ku ko gis nga daw moom yàlla kenn la te si biir kennam nga nañuy kenn nga si biir màggam nga nañuy màggal dëgg la dëgg la jëmmu doomu aadama leer la waaw ku yow jinne bu toogoon fii di wedd jinne wala mu toog fi ay jinne nekk si néegam ba fees yow boo sumee ko woon yaramu neen dugg foofu jinne yi nekk jinne yi dañuy daw ndax yaramu doomu aadama jinne attanu ko da koy lakk moo tax xale yi ngeen xam ne da ngeen di daanu nekku jinne moo ngeen di dugg ñuy daanu de waaw jinne xajut si jëmmu doomu aadama bi Cissé jinne day nekk Tamba waaw nga daanoo fii mu nekk Tamba solo ngelawam waaw di nga manipuler dëgg la muy wax sa kàddu waaw mu ngay jugloo nit ñi di nga téye jàpp bu nga nit ñi di nga jàpp moo war sa yaram bi di nagam di metti waaye nekk jinne ji moo ko def loolu fasu siiru mag ngay teg ba muy juróom-ñetti yoon wala juróom-ñaari yoon waaw jinne buy doog a juddu si ndeyam doole gi noonu lay toll waaw loolu nan la xajee si jëmm nit waaw ci sama sëriñ xam daal nekkee nag gars yi ngeen baal ma gars yi dañ fa nekkoon di lëndëmal nit ñi dañuy waxtaanante suñu biir waaw waaw jarul may wax xam-xam tey dëgg la ndax lu ma won si ay preuve nit ñi gis nañ ko xam nañ lu ma mëne ak lu ma mëne waaw mais dañuy waxtaan si xel mu sell ñu doon nen suñu biir dëgg la ñu kenn nax waaye Sénégal lu tax du avancé dafa am ñoo xam dañoo mën a nappaate yóbbu fitu nit waaw àdduna dara jafewul da ngay feebar fii Cissé yow tànk buy metti wala ndigg buy metti wala bopp buy metti nga dem si maaman bi ñu ne dañ laa sëf dañ laa liggéey waaw yàlla boo nekk si entreprise ñu ne dañ lay xeex ak ñëw ci yàlla boo nekk jigéen di sëy di wujje ñu ne sa wujj bi moo nga jugal gaaw nañ ci de waaw loolu pour lan la sëriñ si kay ak ñoo gaaw ci loolu sëñ Mara dañ laa nga jafe-jafe am bii buy metti feebar bay bëgg a dee ñu dem rajo 500 000 600 000 yokkuñu sa feebar waaw kuy waaje de moom boo ko laajee 600 000 rey nga ko nga dem si hôpital ak appareil bi duñu gis sa feebar nga dem si maaman mu xam sa feebar xam lu la dal na nga bindal jox la loo teg si loxo baax na waaw wallaay dëgg la bu dee sarax yi dafa seer nga ne ko sa sarax lii la lii nga may jox ma génne la say sarax loolu d'accord naa si waaw waaye du xulleeku di fëgg ay taaba di yóbbu fitu nit ki gars yi de gaaw nañ ci moom waaye yéen loolu gars yi gaaw nañ ci xulli ay bët fii yàllaa fi ne dëgg la adduna bii ñu ne dara méttiwul dara métti ëmbante laa biir sàngante sutura sëñ bi nañ leen daaneel foofu tuuti nag waaw bëgg naa ñu dugg tuuti nag ci wàllu prison yi mais bala maa ñëw ci prison bi ñi nga xam ne dañoo yor seeni njaboot wala ñi nga xam ne dañoo ne ba extérieur bitim réew nekk fa topp boîte de nuit yi di naanam sàngara mi bëgg leen a sonal te sëñ Mara moom gars yi xam nañ ne ñi nga xam ne ñoom ñooy naanam sàngara képp ku bëgg a tàggoog naanam sàngaram tuxum yàmba boo jokkoog sëñ Mara incha allah rabbi mu tàggale la ak moom sëñ Mara Fall bu sëriñ Fallou Mbacké docteur waaw borom jas faral borom gis-gis bu leer bi borom diaspora borom gis-gis bu leer waaye Alaaji Fallou waaye Alaaji Fallou su ma nee waaye Alaaji Fallou de waaw génn ma xeet ndeysaan ndax lu moom suñ Fallou tax ma am ko ci waaw moo ne woon moom si biir waxam man maay Sénégal waaw waaw sëñ Fallou Sénégal de bëgg ko sa xol di gën a féex waaw nga ne ko jàkk di ko gën a bëgg Alaaji Fallou Garasoo garas bàyyi mbeen waaw émission bi mooy naa ko waa kër sëñ Fallou yi waaw ok sëñ Fallou Mbacké la ilaha illallah baabu laahi sëñ am nga fi 150 000 baabu jannati waaw ñun waa nga nekk kaso la ko may waaw nekk xaskatu kaso say mbokk dégganteeg man ma génne leen sarax ba jàpp nga kurus nga génn kaso waaw nga takk sa soxna nekk extérieur mu ngay bundu xatal gis googu nga ëpp alal bëgg a dem bala boo dégganteeg sëñ Mara Fall man nootala sa jabar si sa baa xam nga ni noot bu ma yor nit dàqu ma noot Sénégal déedéet noot bi moom amul mel si la Fatiha waaw teg la si xaliwe xàñña di weddi lu muy weddi waxtu faja nga financé jigéen alal gu yaat mu bëgg laa woon ginnaaw nga dégganteeg sëñ Mara Fall allahu akbar ma jàppal la ko nootal la ko du yëngooti nga yor sa jëkkër nekk bitim réew muy topp xale yi jigéen ñi nekk foofu du yenda du fanaana ma dott ko dafa am noot am dot dafa am noot am dot sëñ dot moo nekk li nga xam ne koy dëj mu toog téegalu yem dal dootu doxkat ak taxawaalukat lañ loolu mooy dot yow sa doom du yenda du fanaana da nga koy dott si kër ga waaw waaye bu dot bi ëpp ndax su dot bi ëppee
mun na gis jëkkër du mën a sëy di génn kër ga. dëgg la. Cissé waaw. ay waay ñaan bi la lay Cissé dafa am noot xam-xam dëgg la am dot waaw am dëddëre am am xaftal am naawtal bu si nekk dafa bëgg lu muy liggéey te heure bi nga koy defee dëgg la. ku yor sa doom du yendaw du fanaana topp ay fecc topp ay góor samba boy waaw. te ko waxee benn mu ne fukk Mhm. da nga koy dot tëj gémmiñ gi dëpp xel mi si yow waaye da nga ko wuta app day am app bu jotee day yàqu dëgg la. tombeeg app boobu atu jëkkëram tegu mu mën a dem sëy bu dee jigéen la. nga yor sa doom bu góor muy naan sàngara da nga koy dott nga Waaw. capturer put bi waaw. fas ko ak ñoowu tubayam laa ilaaha illallah. bu mu gisee sàngara daw. mu gisee sàngara daw waaw waaw. fekk ni dëddëga nga ko wallaay dëgg la. yaasin bii am na baat yoo xam ne boo ko si bindee nga dëpp ko ubbi baat yee def si turu nit ki bind ko si cigarette bi bu téewoon cigarette ba tux ko ba mu jeex dootu tuxati ci dundam laa ilaaha barki leeru yàlla allahu akbar. barki leeru yàlla xam-xam soriwut. nit téye nga téye sàngara bi am baat yoo si wax ëf ko si sàngara bi jox ko nit ko mu naan ko ba sàngara ba jeex mu tàkkali ko sagom wax tuba lu ko neex wax lu ko neex su virus boobu rocce ko c'est fu mu gis sàngara day mel ne ay neefere la koy xeeñ barki leeru yàlla ilaaha illallah. cëy xam-xam soriwul dafa la xam-xam soriwut. xam-xam daal sëñ bi ko wéddi xam-xam da ngaa jokkuwut ak borom xam-xam. naa nga bàyyi noonu damaa sonn ba yeneen ku wéddi xam-xam da ngaa jokkuwut ak borom xam-xam. ku yow bëñ buy metti waaw. bëñam sonal ko waaw. da ngeen may déglu ku nekk mën ngaa jàpp bëñ da ngay wut pont jël suuf teg ko jël pont bi yi nga xam ne bëñ bi day metti fu muy metti nga tiim ko waaw. di jël pont bi di ko jam si suuf si tari fatiha waaw. ba mu jeex di jam di ëf ba mu jeex waaw. yaasin ba mu jeex nga jëlaat fatiha bi tari waxaat ayaatu kursi ba mu jeex tariwaat yaasin waaw. boo ko defee bu si nekk boo ko defee 7 fois waaw. giñ naa ko si màggum yàlla bëñ boobu bu doon dafa laaj polome boo dafa laaj buddi waxtu boobu nga ko defee doo toog ko bu tëdd sa dund mu taxale ko bëñ allahu akbar. leegu yàlla te yaa boo xam ko ne ay defee garab si naaj bu tàng da ngay bàyyi ba kegg sedd waaw. mën nañu wàccee bëñ dangaru bëñ boo ko defee si naaj bu tàng suñuy fekkantee da koy gën a boroke day gën a métti day métti. ndax tàngooru jant bi ak li ngay jat loolu tooke la da koy gën a capturer dëgg la. jant dafa tàng waaw. booy mocc wala ngay jat da ngay bàyyi ba suuf sedd wala diggante jant fu muy génnee fu ñu waaj a génne diggante 8 heures 7 heures waaw. wala avant jant bi di sox bu jant bi di sox waaw. diggante 6 heures 6 heures et demi waaw. jàpp 7 heures waxtu boobu boo ko jatee giñ naa ko si màggum yàlla mu tàkkale ko bëñ laa ilaaha illallah. bu dee bopp buy metti da ngay tiim si digg bopp bi nga def sallallahu ala muhammad 7 fois nga def salaali muhammad walaali muhammad biddi si allah biddi si Allah. biddi si allah bida allah bida Allah. nga def salaamun xawlan min rabbi rahim. 7 fois waaw. yaa karimu 7 fois yaa wadudu 7 fois yaa mutafaddilu 7 fois soo paree nga wàccee ko ayaatu kursi di ko ëf ayaatu kursi di ko ëf ayaatu kursi di ko ëf 7 fois waaw. soo paree nga wut oran onze bi rabbi naasi gis nga naasi boobu maaliki naasi waaw. illaahi naasi gis nga waaw. nga koy bamtu di ko bamtu baat bu nekk nga koy wax ñetti yoon baat bu nekk nga koy wax ñetti yoon ëf ko si digg bopp bi doon ngelawu saytaane wala nitu guddi day fit génn laa ilaaha illallah. mbititu bopp dootu ko sonalati ci sama sëriñ. leer na leer na nañ yaa sëñ ñëpp am yaa jàmm yëpp kontaan nañ waaw. jërëjëf bi macha allah mu ngi noonu ni ma la yàgg ne ci nekk noonu ci écran bi képp koo xamante ne bi yittewoo nga Serigne Mara Fall bu sëñ Fallou docteur borom diaspora borom gis-gis bu leer waaye alaaji Fallou boo jokkoo ak moom incha allah rabbi mu defal la ñaan yàlla faj aajo yi comme ni ñu koy waxee sëriñ bi mooy ñaan yàlla mooy nangu ñaan sëriñ bi mooy ñaan yàlla mooy nangu ñaan te jëmm ji képp ko am aajo ba mu toq ci noppam aajo jooju dina faju mbokk yi wéy leen di abonné di aimé di partagé mu gën a yaatu ñu des waat yéen beneen yoon ci beneen waxtaan jërë ngeen jëf